ñoo ngi seede ni amul benn buur bu nu war a jaamu koy di jariñe ñàkk gaa jaamu di loolee ku dul moom képp nag waree su koo bokkaaleeg kenn waree su koo bokkaaleeg lenn. ñoo ngi seede ni Muhammad ndawul yàlla la lum nu yónnee waaye ab jaamam la mooy ki gën a dëggu ki yàlla wóolu ci nit ñi yónni ko mu nekk mujjantalu yonant. ñoo ngi ñaan suñu boroom yàlla naka dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhaanahu wa taala ndax ragal yàlla kat mooy li gën a rëy ci li yàlla santaane. moom la dénk ñu njëkk ña dénk ko ñu mujj ñi. mbokk yi ca suuratu shura aaya 27 sunu boroom allah subhanahu wa taala wax na fa ni moom seen boroom allahu mooy wàcce ab taw ginnaaw boo xamante ni nit ñi dem nañ ba nag seen yaakaar tas ba nu yaakaar ni ndox dootul wàccete nee na seen boroom mooy wàcce taw nag wa yansuru rahmatahu yërmandeem jooju nga xam ne mooy ndox mi dal di tasaaroo dal di nag wa huwa te moom seen boroom nag alwaliyu bu ngeen di wër kilifa moomat kilifa alhamidu waaye mooy ki cantu ki. mbokk yi seetlu nan fan yii ci ginnaaw ak fan yii ñu nekk barab yu bare ci suñu biir réew mii di Sénégal ñoo ngi fay def ay baaw naan goo xam ni saa buñ koy def li muy tekki mooy nag suuf si maral na nit ñi tiit nañ bàyyi may dem nañ ba sonn nañ suuf si wow na ñax ma saxoon mu nga commencé di dee walla sax barab yoo xam ni ñax jotu faa sax nit ñi ñaan ab taw bu nuy ñaan ab taw kenn lañ koy ñaan mooy borom taw di sunu borom moom dong moo mën a wàcceem ndox moom dong moo mën a xettali ay jaamam. mbokk yi taw yenn saa yi dinay tardé heure bi mu waroon a ñëw jot mu romb heure booba walla muy ñëw ba ca biir arrêté waat ba nit ñi sonn nag lool ndox mi ñëwagul. loolu bokk na ci li nga xam ne dal nañu fii ci Sénégal jamono jii ñu toll sikki sàkk amul ci ni loolu saa bu amee bu la neexee waatal ni yàlla moo mere ay jaamam moo waral mu am. saa bu am ndox waree wàccul yàllaa mere ay jaamam ndax am ndox ci boppam yërmande la. moo tax yàlla tudde ko athar rahmati allah jeexante li yërmande borom bi subhanahu wa taala yërmande ga mooy li nga xam ni moo di la yàlla wax naan wa yansuru rahmatahu. mbokk yi nit ñi ñoo ko def nit ñaa tooñ seen bopp tooñaale bàyyi may tooñaale jur gi tooñaale sax nag ndox suuf yu sew sewaan yi ak garab yaag suuf saak jaww ja dahara alfasaadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas. yàlla nee na mbooleem yàqute gu feeñ ci géej géej jéeri ji nit ñi mucc nu ci ñoo ko def. mbokk yi am na ay mbir yoo xam ne saa bu am ndox tëye wàcc mbir yooyaa ko waral bokk na ci yooyu bi ci njëkk mooy ak rëy rëylu ak ngande ngandelu ak di ku ëpp sa moroom doole wan ka ko ñi ëpp doole du lu yërëm ñin ëpp doole di fëggi dënn di wax naan man maa la ëppale nangam loolu saa bu amee rek ndox mi taxaw. borom bi subhanahu wa taala nee na wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa axadnaahum bilbasaai waddarraai laallahum yatadarraun. yàlla neen yow Muhammad ñi leen jiitu woon yónnee woon naa leen ay yonente waaye bi ñu lànkee ma téye leen rek di leen teg ay nattu yooyu bokk na ci ñàkkab taw. nee na pour bëgg rek ñu dellu ginnaaw. nee na falawlaa id jaahum ba'sunaa tadarra'u. nee na waa lu teewoon ba ma leen tegee nattu yi ñu delluwaat ginnaaw
nee na walakin qasat qulubuhum waaye seeni xol a wow wa zayyana lahum sheytaanu ma kaanu yaamaluun li ñu nekke woon ci lu bon di ko def seytaane rafetal leen ko ba duñ tuub nag dellu ci seen borom allahu akbar la gën a yées mooy di def lu ñaaw jàpp ne daa rafet ndax doo mus di tuub Abdullah ibnu Abbas nee na xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lil istisqaa'i mutadallilan mutawaadi'an mutaxashi'an mutadarri'a nee na yonent islaam keroog biñ gëjee taw mu génn di dem di julli ji julli baaw naan nee na biñ ko gisee mu génn nee na daa génn toroxlu yëreem yu rafet yi mu daan sol sax da kaa bàyyi kër ga sol yëre yoo xam ne yëre yu simple la nee na di toroxlu waaye di wàcc boppam waaye di wane ak ragal borom bi subhaanahu wa taala lii day wane ni kon saa bu rëy rëy loo rek ngandelu ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala rek borom bi da di ñuy wan boppam mbokk yi bokk na ci yi waral ñàkk a taw mooy di dox di yàq ci kaw suuf di dox di yàq moo xam sàcc la yàq nag mën naa nekk ci jëf mën naa nekk ci wax mën naa nekk sax ci xol wax ba yàq ay diggante wax ba jël alali jàmbur wax ba ndax nit wax ba féete nit kaw ci loo xam ni waroo ko ci woon a féete kaw yonent bi salaam moo wax ni yaa ma'shara al-muhajirin xamsun ida btulitum bihinna wa audu billahi an tudrikuhunna nee na juróom a ngi nii yoo xam ni buñ leen ci nattoo ci benn am na lu leen war a dal nee na nag maa ngi ñaan yàlla bu mu leen fi fekk yéen sama saxaaba yi yonent bi bokk na ci yim tudd ci juróom yooyee mooy walam yanqusu lmikyaala walmizaana illa uxidu bissinin allahu akbar nee na nit ñi duñ dem mukk bay wàññi am njaay waroon a matal lànk ni duñ ko matal ki waroon a jaay nit ab kilo wàññi ci kuy jaay nit fexee noom ko naxe nee na nit ñi saa buñ yeggee fii faw yàlla wàcc ci seen kaw bekkoor ndox mi war a wàcc yàlla da di koy téye nee na te bu boobaa yàlla dina teg ci seen kaw dund boo xam ne dund bu cher lay nekk nee na waaye bu boobaa yàlla da leen di jox ay njiit yu leen di jiite yoo xam ne njiit yu bon la ñuy nekk di leen torturer di leen sonal allahu akbar lii la yonent salaam waxoon ci jamono mbokk yi façon mbugal moomu nag yàlla wàcce woon na ko ci niti firawna ya moo tax yàlla nee na wa laqad axadna ala firawn bissinin wa naqsin min athamarat laallahum yadakkaruun nee na waa niti firawna ya nee na jëloon naa leen dal di fay andi bekkoor ñu war a tawlu duñ tawlu nee na ma wàññi seen meññante ya tool bu daan meññ ma téye meññante ma tool boo xam ne da daan tóortóor bu tóortóoree it du meññ nee na loolu nag li tax ma def ko mooy laallahum yadakkaruun damaa bëgg bala ñoo agsi ci man ñu gaaw tuub dellu si ci man bala ñoo dee allahu akbar kon ndekete kon yenn saa yàlla dina def yoo xam ni yooyu li tax mu koy def mooy daf ñoo bëgg yërëm daa bëgg ñun ñu tuub fii ci kaw suuf bala ñoo faatu xoolal aaya bi daa mel ni mooy li xew tey ñun ci ñun nee na dama leen a teg bekkoor garab ya daan meññ ma téye meññante ma yàlla lu tax nga def ko damaa bëgg ñu jooy fii ci àdduna gaaw tuub balaa ëllëg mu ngi mel ni papa ji yor ak karawaas di karawaase doomam nekkul ni da koy dóor rek bëgg dóor waaye daa bëgg lii mu def nii mu bañ kaa def ëllëg bis bu demee ba nekk mag ndax bu ko defee bis bu nekkee mag dóor yan ka nar a dóor moo raw dóor yii ma koy dóor tey damaa bëgg xale bi baax loolu moom la ñu yàlla teg yenn saa yi ay nattu pour dañu dawaleel mbugalum ëllëg bu ndajeek moom muy yowmal qiyaam mbokki jullit yi mbugal mii nag yonentu aslaam moom la ñaanaloon waa Quraysh allahumma a'inni alayhim bi sab'in ka sab'i yusuf loolu la waxoon allahu akbar keroog ba ko waa Quraysh lànkalee ba waa Quraysh di ko torturer mook sahaaba yi yonentu aslaam dal di yëkkati loxo ya dal di ni yàlla maa ngi lay ñaan yal na nga leen teg juróom-ñaari ati bekkoor yoo xam ni day mel ni juróom-ñaari ati bekkoor yi yuusuf ya allahu akbar mooy sab'un ijaaf juróom-ñaari at yoo xam ni ndox du wàcc ci asamaan si yàlla maa ngi lay ñaan may leen juróom-ñaari at yu mel ni juróom-ñaari ati yuusuf yooyee yu bekkoor ya gis nga ki nga xam ni moo di Abdullah ibn Mas'ud nee na maa gis ci ñoom nee na ñu dem ba waa Quraysh ñu dem ba
di for yax yi de maanaam nag yeeg bëy yi dee woon ay at seen yax yi ne woon ci àll bi nee na maa gis ñuy dem di ko fori pour mën kaa lekk ndax xiif. nee na nga dem sax ba gis nit ku xiif ba bu xoolee ci jaww ji day mel ni jaww ji saxaara ci nekk ndax xiif goo xam ni xiif na ko xiif gu metti nee na yàllaa leen ko teg ndax yonent islaam moo leen ko ñaanal. ñetteel bi ci waral ñàkk tawlu mooy bari ay bàkkaar bari ay mooy yàlla te mbokki jullit yi sikki sàkk amul ci di mooy yàlla gi bari na façon mooy yàlla yoo xamul woon tey mu ngi xew. barki démb rek maa ngi naan ñun nit yi tey li ñu wuuteeg barki démb ci suñ mag ñi mooy suñ mag ñi bu fekkee doon nañ def tamit ay njuumte bu musaana dem ba baawu naan jot mboolem lu ñu yoroon ci yëfi caaxaan dañ koy dem denc ko doo gis mukk kuy caaxaan doo gis kuy fo ak mbumbaay doo gis ñuy nekk di tooñ borom bi subhaanahu wa taala ndax sikki sàkk amul ci ni ndox mii tëë wàcce ci suñ réew mii sikki sàkk amul ci ni yàllaa mer yàlla nag bu meree dañ koy neexal googu nag ci ñaari mbir lay tegu mooy fexee jubboog yàlla ci di ko topp waaye fexee bàyyi li muy bañ. xoolal ki nga xam ne moo di Omar ibn Abdul Aziz nee nañ moom moo wax ni nit ñi dañ daan wax naan tooñ boroom lay lor maanaam ak tooñ comme liñ naan lu waay def boppam lu waay def boppam loo def sa bopp ngay lor. Omar ibn Abdul Aziz da ni déedéet dinañ tooñ goo xam ni dina lor ku dul ki nga tooñ maanaam bàkkaar nit dina ko def ndax sikki sàkk amul ci ni du ñëpp ay defandoo ay bàkkaar yu rëy waaye ñenn ñi nekk ci seen biir di def ay bàkkaar yu rëy di ko publier di ko feeñal ñooña yàlla day xool ci ñoom wàcce loo xam ne ndax xam ngeen ni ñàkk taw gi mbaam yeeg fas yeeg bëy yi sax ñu ngi koy yëg ndax bëy yi danoo def bàkkaar ndax mbaam yi danoo def bàkkaar liir yi nàmp ndax dañoo def bàkkaar ñépp a yëg ñàkk taw gi te ñenn ñoo def bàkkaar. Omar ibn Abdul Aziz dal di ni walakin ida umila munkar jihaaran istaxaqu l uqubata kulluhum nee na saa bu ñu defee ay mbon feeñal ko mooy fësal ko loolu mooy li gën a garaaw nag mooy def lu bon di ko fësal nee na saa bu loolu amee mbooleem ñoom ñépp dañuy am li nga xam ni moo di ca mbugal ma. Abu Hurayra nee na inna zalima laa yadurru waaw daa dégg ñu ni inna zalima laa yadurru illa nafsa daa dégg ñu ni ab tooñkat du lor ku dul boppam. Abu Hurayra dal di ni balaa wallahi déedéet da ngeen a juum de mu ni hatta tair la tamuutu fi wakriha huzalan min zulmi zaim nee na wallahi nit dina tooñ yàlla wala mu tooñ boroomam picc ma nekk ci am tàggaam ci kaw garab ga tooñ gii dem ba laal ka moom mu dee ci biir tàgg ma te moonte waajee moo tooñ ji pour wax ni kii tooñ il faut ñu jàpp ci loxoom il faut ñu wax ak moom lu ko mooy buñ bàyyee ku nekk di def lu ko neex am na yoo xam ne buy ñëw ñépp lay boole. Mujaahid ibnu Jabr ku nekk xam na ko digganteem ak Abdullah ibnu Abbas mu ni inna al bahaim tal'anu bani aadama ida staddat sana nee na bis bu demee ba décor bi tar lool ba suuf si wow lool ba nit ñi jàq nee na jur gi dañuy xas doomi aadama yi nee na jur gi dañ naan lii doomu aadama yi seen ak gaaf ak seen it bari bàkkaar moo ñu teg ñun lii ñu nekk. Ikrima ibnu Duaama moom it loolu la wax ca taabi'iin la bokk nee na dawaabul ardi wa hawaamuha hatta alxanaafis wal aqaarib nee na ba ci gunóor yi ak jiit yi nee na dañuy ŋàññ doomi aadama yi ndax dañ leen naan muni'a al-qatra bi dunuubi bani aadama boobu ba léegi li teemu taw bàkkaar yi doomu aadama yee tax nee na dañ leen di xas ba ci jiit yi nee na ak gunóor yi sax nekk ci àll bi kon li muy tekki kon mooy kon bàkkaar yi bari na moo waral yàlla téye ndoxam li nit ñi wax te daawuñu ko wax li nit ñi def te daawuñu ko def wallaahi
buñ doon baawu naan ba déwén bu yàllay wàccem ndoxit xanaa day xool ñenn ci suñ màgget yeeg xale yi ak jur gi. mbokk yi démb ci réseaux sociaux yi yéen a gis benn vidéo boo xam ni nit a ca toog nit koo xam ni nee nañ ab sëriñ la mu wax publiquement ab vidéo laa wax nit ñi di ko tasaare ci seen téléphone yi muy wax ni diw moo ma bind man diw moo bind nit ñi moo bind asamaan moo bind suuf mooy boroom jaam yi nit di ko wax démb laa wax ci alxames ji tey la àjjuma mu ngi ci réseaux sociaux yi di taxawaal kon ni ab sëriñ la ay taalibe wër nga dégg nit ñi yuuxu di daanu jël ñu jàng alquran ay at nit ki du yëngatu nit toog ni di wa borom jaami di wa bind nangam nit ñi daanu jël waaw ba pere nag ñu ne nag dañuy baaw naan wallahi alladi la ilaha illa huwa loolu buy am cim réew nga dégg nit ñi ne dañuy baaw naan yàlla séede na ni loolu mënul di xew yàlla di wàcceem ndoxam lu dul ndox mi bu ko yàllay wàcce daa am ñu si yàllay xool moo tax tooñ gi ni tooñ yàlla ci Sénégal ba yàlla dalee bind aw doomu aadama ci kaw nit ci kaw suuf ba léegi amul nit wu ko mus a tooñ yàlla wallahi bokkaale gi am Sénégal musta am ci àdduna bi lu nit réew nit musta wax ni diwa bind yàlla nit musta wax ni diwa bind yàlla firawna bam nee maa alimtu lakum min ilahin gayri yàlla ni ko demal mu dem ba ni hadihi al anhar tajri min tahti yàlla ni ko demal bam demee ba ni ana rabbukumul a'la lan la yàlla def fa axadahu llah xoolal fa u taaqib la yàlla andi nee na bi mu ko waxee rek fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula nee na dama koo jàpp goo xam ni ci àdduna laa ko jàppe ànd ak jàpp gi dem yowmal qiyaama ak moom annaaru yu'raduuna alayha la yàlla wax nee na ba suñ jonni tey jii firawna bu xëyee dem safara bu ngoonee mu dem safara lu tax ndax moo ni woon ana rabbukumul a'la kon bu nit ñi waxee li ñuy wax tey diwa ma bind diwa bind diw diway boroom jaam yi diway boroom jamono te diw mi nga naan moo bind jaam yi diw dee na ban suul ko diw faatu na ban jàpp ko takk ko ba mu dëgër ñu suul ko ci suuf si nga ni may boroom jaam yi nit ñi di daanu jël nit ñi loolu di sedd seen xol nit ñi loolu di leen tàqaleeg seen sago nit ñi di jàpp ni ñoo ci nekk ba pare ñu ni dañuy baaw naan lan mooy baaw naan nan la ñuy baaw naanee te loolu ñu koy wax te wallahi rayandoo juróomi téeméeri bakkan juróomi téeméeri nit ñu rayandoo ko moo gën a oyof ca yàlla nga wutal yàlla moroom naan ay liitari sàngara moo gën a oyof ca yàlla nga wutal yàlla moroom kon yàlla subhaanahu wa taala nguuram nga faw ñu bàyyi ko ak moom ñu xam ni borom bi borom la yonent bi yonente la moom moo daan wax moom yonentu aslaam laa tatruni kama atarati nasara isa bni maryam walakin qulu abdullahi wa rasuluhu xoolal lii bu leen may jay comme ni chrétiens yi doon jaye isa waaye man ab yonente la dee leen wax jaamab yàlla bi abdullah dee leen wax jaamab yàlla bi yonentam bi tey ñu ñëw fii Sénégal nga gis ñu jël ay bàmmeel tabax ka bàmmeel buñ tabax ba mel ni palais nit ñi di ci dem di wër di sànni xaalis naan dañuy barkeeloog dañuy ziyaare te loolu yonent bi tere ko ci ay xadiis yu leer nañ bokkaale nga gis ñu fa yëkkati seeni loxo di ñaan ki tëdd ci bàmmeel bi ñépp di gis bokkaale gi ci Sénégal ñépp di gis bokkaale gi ci Sénégal te yonent bi alayhi salaam yónni woon Ali ibn Abi Talib ni ka demal nga woote ji bàmmeel boo fekk ñu tabax ka tasaareel tabax ba toj ka na maasaaloo lii la wax Ali ibn Abi Talib wala qabran mushrifan illa sawaytahu bu fa fekk benn bàmmeel buñ tabax lu dul da nga ko toj mu tasaaroo wallahi alazim wallahi wa billahi wa tallahi mboolem bàmmeel yi ñu tabax fii ci Sénégal bu yonent bi ñëwaatoon tey da ngay toj du fa naan da ngay toj te yu ci bëree bëri ab commerce moo tax commerce donc commerce képp nag képp léegi yàlla di gis yooyu nit ñi nga def suba ngoon guddeeg bëccëg nit ñi di doon yëkkati seen loxo di ñaan ay doomu aadama boo xam ni faatu na suul nañ ka te boo waxee dëgg rek yow mënoo waat ni diwa nga àjjana mënoo ko waat
Soudan gii Soudan suul nañ fa nit lu mat nee na 2 téeméeri at ak lu topp nit ñi di ñëw di ko ziar di fa sànnib xaalis di ñëw di ziar di fa sànnib xaalis di ñëw di ziar di fa sànnib xaalis ñu dem ba ci yàgg kenn ci sëti kenn ni moom lañ fa suul mu meroo famille ba bi meroowee famille bi ndekete moom am na lu mu xamoon ci ay maama lu nit ñi xamul woon mu jekki-jekki dal di bind ab téere dal di génn réew ma ba mu demee bay génn réew ma ni leen bàmmeel bi ngeen daan ñëw di ko ziyaar rek di fa sànnib xaalis mën naa leen a waatal ci yàlla ni dañ leen doon ndax mbaam lañ fa suul mbaam mel na mbaam mu dee lañ jël dal di ko fay suul dal di ñëw tabax ka ndax leen ni leen fii la diw tëdd ndekete mbaam a fa nekk nee na nit ñi di bëgg rey seen bopp di wax dëgg dal lu tax ndax ndekete ay ati at ñun sunu bañ daan dem di tàllali loxo ndekete mbaam lañ ko daan tàllaluñ ko doomu aadama allahu akbar gis nga jaamu ku dul yàlla fii la ko yàlla wane bala ngaa dem yowmal qiyaama kon dafa jot kon ñun ñëpp ñu àndaat ak sunuy xel ñu àndaat ak suñ sago ñu xam ni bari na Sénégal luñ fiy dégg ko wax wallahi ku dugg biir suuf ban suul la ba wan na ginnaaw ba malaaka yi ñëw fa ngay xamee ni ndekete man dañ ma doon nax ba may nekk ci kaw suuf waaye mbokk yi nan leen bàyyi xel ni yii di wàcc ci kaw suuf nii di dal nit ñi nga xam ni tooñkat yi ñoo koy teg ñeneen ñi gis nga fii nii ci kaw suuf mën naa ñëw metti waaye ku nekk nag bis bu ñëwee ba jàkkaarloog borom bi ku nekk li nga façon ci sa xol loola la yàllay xool loola la yàllay wane loola la yàllay wane kon nan leen gaaw kon fexee defaraat suñu bopp fexee tuubaat dellu ci yàlla ku nekk ci ñun wéetal ci sa ruq mën a kan nga jàpp ni man mii ndox mii li teemu wàcc maa ngi jàpp ni du ñàkk man la xaaral ma tuub bu la nit naree dugal ci bokkaale dawal bàyyi ko fa fii nii kun fi ni kaay xëy taxaw ci naaju yi ba ngoon doo ko nangu da ngay lànk lu tax man am naam xel naaj wee du ma dem di ci taxaw ba ngoon nga gis koo xam ne day ñëw dugal la ci loo xam ne da lay leer ni lii safaraw jahannam la may andi nga ko cay topp ndax lan ndax xumbaay ndax ñu bari ci nit ñi dañoo yaakaar ni lu gën a xumba loolaay dëgg lu gën a xumba rek loolaay dëgg wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun yàlla nee na nit ñi ci ëpp ci ñoom duñ gëm yàlla lu dul dañuy bokkaale bis bu nekk nag li ëpp ci nit ñi dañuy bokkaale waaye mbokk yi dëgg nekkul lu ñuy xàmmeewe nit ñu bari dëgg li ñu koy xàmmeewe mooy dem ci téereb yàlla bi ak wax yonantu bi alayhi salaatu wasalaam kon nañ leen delluwaat ci seen borom kon buñ doon julli 750 baaw naan wax jii nit ñiy wax ñu koy wax wallahi yàlla day téyam ndoxam te mën nañoo baaw naan ba yàlla ñi day taw yàlla taw boo xam ni tawab alkande lay nekk te maa ngi waat ci yàlla ni bis bu amoon wërta bette kenn ñun waa Sénégal buñ jékki-jékki woon suuf si daal di ñuy wan ñun waa Sénégal asamaan si xawwee ko suñ kaw yàlla bu mu am nag waaye bu amoon laa wax ku mu bett ci ñun da ngaa tëddoon di nelaw moo tax mu bett la waaye ku ubbi say bët di xool li nit ñuy wax ak lii xew li nit ñuy wax ak lii xew dama ni bu asamaan si xawwee ko woon ci suñ kaw du la bett kon nañ leen delluwaat kon ci suñu borom kon ñu jox ko liñ ko war a jox xam ni moom dong moo fi nekkoon moo fi nekk tey ëllëg moo fi nekk fii bàkku fi teel na bala ngaa bàkku xaaral ban dem yowmal qiyaama ba nga gis la fay xew foofa la bàkku ba di nekk waaye fii teel na fi kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yal nañu dimbali yal nañu taxawu yàlla buy wàcc ci mbugalam ci suñ kaw ngir ñenn ci ñun li ñuy wax yal na yàlla dogal mbugal mooma ñun bu ñu laalee ci àdduna it bis bu ñu demee ci moom mu àttenu ci yërmandeem dugal nu àjjana ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala li nga xam ni ñen nañu kan na suñi ñoo ngi koy wax ci ñun suba ngoon guddeeg bëccëg yàlla bu ñu ko yàlla toppee yàlla na yàlla subhaanahu wa taala gindi it ñi nga xam ni ba léegi seytaane wàcce na dogalam ci seen kaw yal na yàlla gindi leen yal na yàlla dogal ñu bañ a wuyoo noonu yàlla yal na yàlla wërsëgal leen ak tuub bala ñoo dajeek yàlla yal na borom bi subhaanahu wa taala yërëmal ñu suñu mbokk yi nga xam ne jamono jii ñoo ngi ci biir suuf yal na borom bi dogal suñu dajeek ñoom nekk àjjana yal na borom bi subhaanahu wa taala dimbali ñu yal na yàlla téyel nu boppam yàlla bu nu yàlla bàyyeeg seytaane yàlla bu nu bàyyeeg adduna yàlla bu nu bàyyeeg ñu nuy jay yàlla bu ñu bàyyeeg ñuy sànkaate yal nañu yàlla teg ci sa yoon wi nga xam ni moom la ni siraat alladina an'amta alayhim yal nañu borom bi subhaanahu wa taala musal ci yoon wi nga xam ni mooy almaghdubi alayhim waddallin
allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi alalamina innaka hamidun majid qumu ila salatikum yarhamukum allah